tam dalen ak jamm ci sen émission won massar won massar di émission bo xamanteni ni liko taxa juk moy fessel ada ak ciossam dem ci différents gox yi nga xamni ñoo wër sénégal jakarlo ak artiste yi nga xamanteni ñoo fa nek di yëngu nak ci walu ne muy premier art ba 7e art tay ji ñu nek précisément à la grosse jakarlo ak suñu rak jakarlo suñu jigen la voix d'or dadachu mom lañu set ci tay kërëm fi ci la grosse fasiyene tok jakarlo ak mom échanger à travers ay yëngu yëngom à travers ay projet mais li nga xamanteni ni mom la jott rom mu nek nak ko xamanteni ni li mag ñi nam xonxna way duma lire mu nek ko xamanteni ni rampé na tay ji ci eutu ar di sol casquette bu nek ci walum ar muy premier ar ba 4e ar mu ci sol ay casquette yu wuté waye bi nga xamni mo ci gëna fess moy walum woy dadachu lañu fekk ci tay kërëm fi ci la croze dadachu ñu neex la alors dadachu ñu soobu ci waxtaan bi ñu gis ni tay ji eutu ar dañuy nemeku ndaw yu bari yo xamanteni ni dañuy yew rek yor seen ben som takale seen ñaari baat di studio yebbe ko studio yakal ko askan bi mu nekk lo xamanteni ni xeyna da fay ñak indi équilibre ci musique ni mu wara joxe di indi ay galancor ay gakk gakk yo xamanteni ni sa sonne dañuy jam ay baram ñi nga xamanteni dañuy yëngu ci eutu ar d'abord kan nga dal ci ar pardon donc seigne cissé man bo meuna dé kan nga dal ci ar dama ci sama wax ar wax man na nak ar man ci tambali depuis 2002 fo la ci kër ma sa quartier bu ñu wax dara ni sét wax na do lé sama ar do lé ko nak ci théâtre do lé ko ci théâtre fofu la tambalé sama ar ba fi ñu wax ak yow ñu gis té kon mi ngi tollu ci fukki at ak nangam danaka mi ngi bëgg jégué ñaar fukki at wala mu mat ko ndax ba nga ci suubu amon nga intention bes ñew nga woy wala rek da nga focaliser woon sa xel dafa focaliser woon ci li nga xamne mom moy théâtre waaw man bama ci dugg wax deug yalla buma bobu a théâtre bi ma ron def bëggon na ko lol bëggon na ko lol waye dañu dem ba benn moment bi nga xamantene xam nga rek bo duggé ci sey té sa borom kër amana ko dëgg yoy bon da koy bayyi lolou mo taxon ma arrêté woon na théâtre bi ma nekk ci sama ñëw sey ba yalla wéddé nak après cela dem ma né ma né ka li ko mom la yag bëgg ko mu nekk way bi te yag nañ mu ci pousser aussi mané xaarima ma dugg ci cœur et non cela tambalé di cœur bi nga tambalé cœur kan la sa xel ñëk jox ci am yaakaar dem jëgë ko ngir mu mëna def wi kat waaw nak bobu mom wax dëgg yalla sama xel demul won ci kenn sama xel demul won ci kenn mais comme lo bëgg la da téw samay rag bi wa xel ci kaw xel ñom ay way kat lañ ay rapper lañ en même temps dañu sax aussi té aussi musique bu ma neex la waaw bu ñaan def programme dañ may santu ñu ma ko mëno kërël lé damay dem ci ñom kërël lé ñu nekk fu ci mbu damay dem kërël lé sen soirée parce pare man dañu bisi mais 2018 nak dama ñëw wo fi tombé ay am ay artiste yu fi dëkk tok ci ñu koy wax à star bo ñu lu bay bo ngay ñu négé mom tamit mu def fi ben mu créé fi ben groupe Antoman Music mu woma pour ma ñëw ñu ma bokk ci groupe bi ñu and do di liggé ma koy kërël ba fi tamit may wax ni mom ban forme de musique la mom balax lay def balax lay def ñu gis ni Aïda bi yaangi kon participer ci li nga xamanteni mom musique balax mais ñu gis ne ci say wuy bop dafa bari lo xamanteni ni dañu ci sentir ay sonorité malien mu musique mali mu nek lo xamanteni ni dafa melni da nga ci focaliser wu torop wala lu upp ci say wuy lu upp ci say fond musique
en tout cas da fay la trop mal ndax da am fa ay racine moy waral lolou wala xeyna da fa nek rek musique bo xamné da fa riche nga bako bolé ci sa musique wa musique bu riche la et puis manière de mon machallah de mon way trop et de mon ay de mon couleur bu machallah ñom ko la ni deug du wolé té da ngay mëna way pire wa dama né deug dama ay deug aussi sud africain ci ñom sax la ko du deug sud africain ñom la ko lu may deug. Légui entre musique sud-africaine yi ak li nga xamanteni mom moy Mali tay ji bu fekkon dañ na la rek ben nga ci suivre bolé ko ak sa musique bi nga xamanteni moy musique bi Sénégal mom ban nga ci tamé ci ñaar yoy kon Mali ngay jël ndax dafa melni bu Mali bi ci nga gëna nek à l'aise ndax tay amna ben chanteuse bo xamanteni ni Mali la nek nga mën ko def référence alors ay ñu ñew ci li nga xamanteni moy ay single mais dañuy jital lan mo waral ñaf carte ay detail mënu lo gëni ben album bo xamanteni album bu max sekk la bo xamanteni ni da fay fess del bo xamanteni da fay nek en état de process avancé parce que fiat kat nga wuy kat nga xam bi mi ngi fi tay bu la neexone ñetti wër yu nekk nga gënni album lan mo téy lool ndax c'est un conseil bo xamanteni ni ñi la jégué ñoo la koy xalal wala sa initiative bo xamanteni wa xam nga tay bo ne ñaaf ki ak dafay melni comme si ko ñaaf ka bi dama ko def musique or que man dañu dusu bi la dama dañu dusu bi la ko ci musique mais comme dama ko waxé dama tambalé ci cœur ci cœur la dama focaliser wu won ko def sama carrière mais 2020 bi mën naa 2021 sax ci laa sóobu ci sama carrière solo donc ci 2021 bi nga fas yéene dem nag ak seen bini boo ak sama mbiru bopp mais terewul ba tey maa ngi ci kër parce que fu ne lañ may boo may dem di def ay kër donc 2020 wala 2021 yaakaar naa diggante bi yàggagul yàgg boo xamanteni ni war nga fi mën a génnee album bu mat sëkk boo xam ne da nga koy jagal say fans liggéey nañ sax lu ëpp album mais dañ ko doxin tuuti ba nit ñi gën ñu ràññee ñu gis ne ay dalee ngay joué mbuur bëri na trop tu es trop sollicité en bour presque mënuloo toog weer boo xamante ni woo ñu leen dala kay joué mbuur ndax mbuur giñ la miin giñ la miin tey jii nii est ce que jotul aussi quelque temps après est ce que jotul tey jii waa Dakar nga fexe imposé loolu noonu tey jii ni nga siiwee mbuur code bi nga am mbuur popularité bi nga xamante ni moom nga am mbuur nga fexe am ko fii au niveau de Dakar. Waaw tout à l'heure boo xoolee commune bi fii la ëppee comme pour puisque mbuur sax mën naa ne ma fay kii bariwul de dama fay dem nag dama fay dem mais bariwul ma fay nekk di joué wala du ma fay joué sax lu bari dëgg yàlla mais nag mbuur moom sama fiet la moom ndax mën naa ne sama xale yi foofu laa parce que dañu gis ne dana bëgg mbuur trop waaw dama sama parents dañ fa nekk la moo tax ndax ku ci mel ni sama bàjjan day jàm moom mën naa ne lu ci ëpp moo ko def ci moom parce que si moom laa nekkoon. Et ici à Dakar, ci yan boîte ak yan boîte nga ëpp le jeu. Waaw man nag lu ci ëpp dama joué fii nii fii laa ëpp lu ma joué nag. À la Rose. Fii laa ëpp lu ma joué. Ak artiste yu mel nan par exemple. Comme ki ma lay wax rek suñu groupe bi la Star. Dama joué aussi ak Nongo. Bu nekk le fils. Dama joué ak Ya Salaam. Thiaré sur mer dañuy joué lu bëri hôtel la kii. Estalatu mer. Dañ fay joué tam aussi lu bëri. Ay boîte bi nekk Dakar lu ci ëpp lu ci mel ne ay Indianja comme Indian tour bi laay fàtte dama fay def aussi waaw yeneen kii yu bari dama fay dugg mais du dama fay joué mais dama fay dem sama yeneen artiste yu may mbokk artiste yu may invité may dem foofu. Mu am benn single boo xamante ne nii c' est récent da nga ko génnee muy single boo xamante ne tey jii mérité na lu bari ci wàllu musique. Muy single boo xam ni doomi coon jël na ko rek muy Wali balaa ko sekk ndax improvisation la ndax loo xam ni da nga toog lu yàgg togg ko la ci yan critère nga ko wéyee dëgg dëgg. Waaw kuuba la. Ok. Mais dama koy jël aussi dafa nekk xam nga comme ni nga waxee Wali tey moo fii suñu
parce que wax dëgg yàlla ñu ngi représenté musique sénégalais foo xamanteni nii foo mi ngi ko yóbbu fu kawe daal macha allah mi ko yóbbu fu kawe et puis Baye Fallah. Baye Fallah moom moo tax ma ñu may jël wayam aussi. Waaw mu nekk nag way boo xamante ne dama ne te way bi du ñu bëri dañ koy déglu moo tax ba ma ko andiwaatee ñu bëri daf leen a jaaxal parce que duñ koy déglu yu bàyyi. Ma jëlaat way boobu parce que daf ma neex ma jël ko. Lan mooy appréciation Wali par rapport à Koro boobu wala entourage ñi ko gën a jege lan mooy seen appréciation par rapport à Koro? Waaw ah ñi ko jege de ku ca mel na moom laay la chef wax dëgg yàlla single bi biir ne jëloon na ko dugal ko seen chef ko dugal seen chef si saa si moom wax dëgg yàlla am na ay jour yu bari te ñëpp an ko doon a aimé aussi di commenté di wax lu nice wax dëgg yàlla ñu kontaan ci toog mais ba léegi nii. Campaccio léegi ndayu mi léegi c' est une occasion pour nga mën a wax ci COVID boobu noonu encore une fois ñu ngi profité ñun itam ci suñu kaddu ci kaddu artiste bi di wax Wali Balakho Seck bien que calendrier bi chargé na trop mais COVID boobu mérité na en tout cas benn audience. Toog ak ki nga xamante ni moom moo def COVID bi muy Dada Sow au moins nga wax ci de bouche à oreille sa appréciation xam naa la bu baax a baax a baax Wali Balakho te bi ma lay xam mooy sa première sortie bi nga xamante ne nii moom nga defoon bi nga génnee boo juddoo fekk Baye ñëw fële ci Mauritanie sama fans club wala sa fans club bi nga xam ne moo fa nekk te ma nekkoon fa secrétaire général ñu dalal la xam naa ne sa xol dara newu ci et que tey boo paree pour recevoir Dada Sow loolu dafay am amul kenn ku ko mën a tere. Donc loolu c' était juste benn entre parenthèse pour wax ni single boobu COVID boobu noonu franchement mérité na toog jàkkaarloog artiste bi xool carrièream lan la ci soxla dëgg-dëgg loo ci mën nga jàppale ko ci parce que nit nga koo xamante ni ni ci loolu ngay dox xam ne la bu baax et ñu wéyal ci suñu waxtaan ay daal kan nga jàpp ne tey jii nii boo jugoon di def featuring ci artiste yu mag yi moom ngay njëkk a defal art featuring. Waaw maa ngi koy wax par ki dem rek tamit waaw tey jii ki ma njëkk bëgg defal featuring kenn la moom moom ngi leen lay des sama tonton. Ma nekk nit ku baax ñu bokkoon benn kër aussi Medina ma nekk nit ku baax ku oyof ku mën li muy def man ma sa ñëw mun ngaa njëkk a defal tout ndax moom la mel may li mu ñemee octave yi nga ñemee octave yi trop moo tax nga bëgg def ak moom parce que moom ku ñemee octave yi la. Bu baax te yow itam da nga koo ñeme. Xam naa ne yomb bu boobaa du yomb ci man moom ndax xam naa ne lu ma yuuxu mu xeeb loolu moom xam naa ko lu ma yuuxu dina ko xeeb. Ndax jën bu mag la. Waaw kay bàyyi. Te dafa yàgg ci musique. Dafa yàgg ci musique loolu moom tam mu tàmbali ci cœur moo tax mu doy waar. Moo tax mu doy waar te xam naa ne boobaa lu ma yuuxu te boobaa loolu moo may gënal man. Ndax man ñeme naa octave man. Ñeme naa ko bu baax. Lan mooy avantage wéykat bi nga xam ne dafa jaar ci cœur ci diir bu yàgg. Waaw wéykat bu jaar ci cœur dèjà da ngay dégg. Da ngay dégg da ngay mën way. Da ngay dégg da ngay mën way da ngay nekk naan. te fu ñu la yóbbu da ngay dem. Waaw fu ñu la yóbbu da ngay dem ndax da ngay jaar ci kër da ngay jaar ci artiste yu bari. Kon yow dara dootu la jaaxal ci way. ay du dafa mel ni am na yeneen COVID yoo xam ne def nga ko à part bu Wali bi. Non bu Wali bi daal defagum nag. moom nga defagum. mën naa defagum mais xam naa ne am na beneen COVID moo ko di def ci benn artiste kii Sud African. mais def nga fi benn morceau bu dal aussi ci benn politicien. waaw mu Papis Diop. Papis Diop. sa relation ak Papis Diop lan la. waaw Papis Diop mën naa ne man xaw ma ko woon sa woon relation bi dama ko daan gis nii rek mais dugg ma xam amee ngoom laa xam ma xamee ngoom ngoom muy jeune promoteur bu nekk fii ci ñaata nekk sama grand frère may ànd ak rakam bu rakam ngoom. waaw amee ngoom nag mu nekk nit ku baax ku social aussi waaw mu doon jàppale fi ñuy wax Papis Diop ci campagne yi. moo nekk man dama bëgg defar Papis Diop soo ma moo ko parlé maa koy financé mais moo ko financé. mais nag soo def naa ko ba pare nii gisuma ci sama bopp. ndax monsieur le maire dama taxaw fii def ay promesse mais ba léegi gisul ma ko daal dégguma ma comme presque tous les politiciens. waaw man nag lu ma bett la parce que yaakaaruma woon ne tey jii ak li mu taxaw wax yëpp pour man lu àgg fii yëpp te sama xol seetu. Papis Diop muy autorité di koo xamante ne nii ki ko wëy tàggu ko naam yëgalu ko waaye nag teranga moo koy fay je pense que dara obligé wu ko aussi pour mu
def loxom wala mu jappelé wuy fam bi mais dafa rek bokku ci suñuy teranga ñun doomi Sénégal ñepp dafa la teranga nga wulbeutiku deloko diko kon nak Fabrice tu es interpellé pour lo rafet lolu nga xamanteni ni tay ji bo demone sax ba wara nek président morceau bu rek doona morceau campagne ndax morceau bi da ko bëgg mom ci bëgg na bëgg son très bien deglu nañu morceau bi déglu nañu sonorité yi nga xamanteni mo ci nek muy ay sonorité yu doy war mais aussi déglu nañ wax ji muy contenu bi nga xamanteni mo ci nek contenu parole bi nga xamanteni mo ci nek mu nek lo xamanteni wuy mënu ko gëna lay alors ayda lan moy projet actuel pour le moment pour le moment ni dama ñëw suivre sama commande bi le bi mais inshallah décembre ma ngi def ñepp rankir ñu koy wax té sax ma ngi fay wa rendez-vous ci ben single bu mako def té bu mako defé ba paré bëgg na ko accompagner ak soirée bu doy war 100% live ak de la show lu ngeen musta gis ci man nak dañ ko gis bu lo ba donc da fay melni ce sera la première fois nga def ben live nga def ben live wa defon na ko yag na mais bi mom dina spécial no wuté bobu baxa bax Inch'Allah. Donc, chers téléspectateurs, chers internautes Flamme TV, je vous dis à tous les gens qui suivent cette émission de Wanmassar. Wanmassar, vous l'écoutez, c'est un dialogue qui vient de nous parler de ce que vous savez, c'est un art qui vient de nous. Vous vous rappelez aussi, nous avons dit La Grosse, précisément, un dialogue avec l'artiste Moumat, qui est un artiste qui vient de nous parler de ce ci ndaw ñi ñoo xamanteni ñi ngi leen di fessel gënu ñu ko ci yeey te geew gi place mi ngi fi deg ngeen rampé gi mo rampé deg ngeen li nga xamanteni ni mom lay def ci ay cœur ñu gis nañ ci lu bari xam nañ ci lu bari mais aussi à travers sa musique am na leneen ben ak facette bo xamanteni ni dafa ci yëngu muy walu théâtre alors lan moy lan la théâtre def ci yow dëgg dëgg ay da wa wa théâtre dafa doon lo xamanteni ni dalay jangal lu bari dalay jangal lu bari def ci yow lu bari ndax bu dé xol bu toj dala koy jangal te xam naa ne loolu ci yow lu jiitu boo gisee dada yow mi sox yow mi sa jëmu boobu te xoolal li may wax yëpp dama naan grâce à Ousseynou Cissé man lépp lu nekk ci man rek mën naa ne yow yaa ko def ci man yow yaa ko def ci man ndax yow yaa ma njëkk a dugg ci aar ma ñëw na cœur d'ouverture ma ko nga jox ma ko ma koy def ñëpp di kontaan kon tey jii su ma wayee amaana du loo xamante ne nii dama xëy rek way dama yàgg way waaw yow xam nga ci dara bu baax a baax yow tey soo ma laajee da nga bëgg rek may leeral mais yow xam nga lépp waaw te lépp lu ni ci man aussi yow yaa ko def théâtre comme li may wax rek dalay jàngal yow mi tey jii sa xol day toj lépp lu la waaye def da nga koy supporté parce que da ngay am xolu géej waaw noonu nit ki pour nga mën a di yee doomu aadama yi faaw mu am lu ne ci yow loo xamante ne nii jikko bu baax la amaana boo ko amee yow tey jii lépp loo def wala loo wax dina neex nit ñi parce que nen nag di diw nii kat li muy wax dafa fekk ne moom moom ci moom ba pare artis ama théâtre loolu lay def ci man lu ma bëgg la nag te lu ma ko bàyyi ba fi may wax yow lu ma ko bàyyi parce que loolu moom moo jiitu ci man moo jiitu ci man moo tax nag bu ma ko bàyyi. Ay da lan mooy sa relation ak artiste Sénégal yi. Ah man de artiste yëpp samay nit lañ samay xarit lañ ci ñu ma ci jot xam ñëpp samay nit lañ ku ci mel na Asta ñu may wax sama frère la sama xarit la ñoo ànd bi ñëw ku ci mel na aussi Prince Diouf borom yaa fi ne borom kay waay bànneex ko tamit sama moom sama jumeau la mu ngi dëkk fële ci kër Massa moom sama jumeau la sama xarit la sama confident la sama lépp la macha allah mu nekk xale bu am talent bu mën loolu li muy def aussi. Est ce que sa xel mos na dem ci togg ak ku mel ni ku Mbakaw la mi nga xam ne bokk ngeen am ngeen ay trace tuuti. Ah waaw bu baax baax ku ko bëgg laa aussi ku ko bëgg laa ku Mbakaw ñu bëri ko fàdd bëri bu ma ah yow loo bokk ak ku Mbakaw la loo bokk ak ku Mbakaw la yow mel na yow ku Mbakaw la ngay kii de ma ne leen dara la ma ko bëgg rek mais nag ñaan naa yàlla toog ak moom aussi te ñaan naa yàlla liggéey ak moom aussi waaw ku Mbakaw la ku ko ñaanal aussi mu yàlla andiwaat ko ci suñu kanam mu ñëw dégal ko mu ñu daan dégalee kooku moom référence la macha allah. Lan ngay tàggatoo ak mbokk yi nga xamante ni ñoom ñuy seetaan fàttali encore li nga xamante ni moom mooy projet actuel yi mais aussi
lan ngay may internet yi nga xamanteni ñoree sétam peut-être xawma da ngay dem Mali xawma da ngay dem ci sud afrique ni xawma da ngay xawma fi ngay ciopati am lo may ñi nga xamanteni ñoo sétam mais en tout cas ñu liñu mëna wax présentement moy di la encourager ci sa carrière di wax ni do ci gën kenn li nga ci xam tay ji bari na donté xamul lepp ba li nga ci xam bari na war na la mëna toy seuk ngir nak nga wara mëna def ni say morom di gëna ay album di def ay tournée mais aussi di def ay live mais aussi di def ay soirée yo xamanteni soirée yu extraordinaire ay guichet fermé lay doon lolu moy suñu souhait et ñod la bu dakul dekk donc ñëwal ci lolu waaw may sante d'abord ak di gërëm sama wajju ñoom ñi nga xamantene ñoo ma yombal ak sama liggéey et puis ñoom ñoo may buux aussi ñoo may may doole wax dëgg yàlla buñ ma sonaloon tey jii amaa na fu bari dama ko àgg mais yombalal nañ ma liggéey bi bu baax a baax a baax fu may dem tàggulam ñu bàyyi ma su may dem ñu ñaanal ma su ma nekkoo naan tàllal sama loxo ñu ñaanal ma kon ñoom dama leen di ñaanal di leen wax ne maa ngi leen di contaane bu baax a baax di leen jaajëfal di ñaan rek yàlla ne gudd yàlla ku dal seen fan su toog ba fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp incha allahu taala nekku lu may yëngu ci aada ñoom yàlla nañ ko fekkee te yàlla nañ lekk bu baax a baax a baax samay sama nekk ci aada loolu laay ñaan. Waa di wax ne comme ni ma koy waxee rek aussi ñu ngi suñu projet instant bii ñu ngi ci suñu promo clip bi teewul aussi ñoo ngi ci liggéey ñu ngi maa ngi si benn label bu ñu wax Orissan Record ñoo ngi tàmbali liggéey bi léegi incha allah te album bi dina ñëw ci kattanu yàlla léegi rek yaay ñoo ngi ciy liggéey waaw di waxaat aussi décembre bi maa ngi jox ñëpp di dajee ba décembre bi ci kattanu yàlla ak single bu bees ak live bi incha allah ne ko lépp xaar waaw te yow bu boobaa xam nga ne ci ñu koy couvrir nga boobu incha allah xam nga ne du ma dem te do yow doo dem loolu munta nekk incha allah waaw incha allah di sant ñëpp di leen sant Amana maa ngi lay sant bu baax di la gërëm cadreur bu mag bi sama xarit bi waaw di la gërëm bu baax a baax kontaan na wëz maa ngi lay kontaane tamit bu baax a baax ci disponibilité di la gërëm bu baax di kontaan bu baax a baax borom laan waa sa Liben ñoo ko bëgg waaw kontaan naa bu baax a baax naa laan waa sa Liben nag ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax incha allah yàlla yàlla soppee lépp incha allah waa xam naa ne ñu ñëw ci sud africaine ni rek bisimilah ko ñu xaw a tàngal tuuti baati mën na ne bulu bi na way bi boa ba tonde bu ñaama ba timba ci selle ma pata mango sooy e ko gulani saka atitina bembele wa muna na bino na utiti na uwele amese ule mamango bunyama bwa mingi ya